Babacar ñoo ngi lay nuyu mais ñoo ngi rafetlu sa ànd ak Amadou Mansour Faye muy àndu loyauté àndu fidélité àndu gor àndu nawle ngeen àndir bu rafet nga def ko grand frère defuloo ko sa responsable politique da nga def un grand frère def ko un conseiller lépp li nga xam ni xam nga ko wala am lu la si jaaxal ci moom ngay dem bu la nee fii la nga dem foofu bu la nee leneen nga def bu doon sagaw nga def leneen waaye nag loolu àndu fidélité la àndu nawle la mais yar biñ la yar aussi daf ci bokk. kon ñoo ngi ciy profité di nuyu sa yaay bi nga xam ne moo toog ci tribune bi mooy Adja Doobu ñoo ngi koy gërëm di ko sant di ko ñaanal yàlla di wax ni tey jii day kontaan nañu parti bi kontaan na ndax parti bi lii la xam mobilisation la xam mobilisation bi nga xam ni tey jii c'est une mobilisation de qualité. au-delà folklore bi fi am nga xam ne moo ànd ak meeting yaakaar naa ni militants yi ñëw nañu massivement. damay wax ni ñun duñu politicien ñun xamuñu sa politique mais Babacar Gaye mooy goru yàlla gi nga xam ni ku mu woo si ndara te wuyu woo doo gor. Babacar mooy ki nga xam ni moo tabax jàkka yi Babacar mooy ki nga xam ni moo defar mbaar yi Babacar mooy ki nga xam ni ku feebar mu faj Babacar mooy ki nga xam ni moo réglé problème mu Mauritanie ak Sénégal Babacar mooy ki nga xam ni moo réglé problème mu Mali Babacar mooy ki nga xam ni képp koo xam ni am nga mettit am nga naqar su ko Babacar yëgee sa naqar jeex na. ñun nag duñu wax ci caaxaan li nu xam rek la ñuy wax Gendar Goxu Mbaaj Idara Baas Kër Ibra Jeey Soor Gannaaw Raay ñëpp noo ngi ci gannaaw Babacar dama ni Babacar kan mooy yaayam Adja Ndoomu Saar Jeey ku feebar mu faj ku feebar boo demee hôpital fekk fa Adja Ndoomu Saar Jeey mu taxaw di la xaar ba xam Gendar nga dëkk wala Idara Baas wala Gendar wala Goxu Mbaaj kon kooku ñun amuñu fayam kooku amuñu fayam mbay nag dafa ñëw taxaw dëkk Gendar doon dem géej comme ñun ñu noo demee géej di rayante xam li si métti di géej yàlla def mu jàng ba am ay diplôme am ñëw taxaw ni damay siggal sama gox su ko neexoon wallaay mu jëndi kër xaar yàlla wala mu jëndi kër ngaleen non dafa ñëw ba digga Goxu Mbaaj mu jënd fi kër ni yéen ñi nga xam ni yéen la ak juddoondool yaroondoog yéen màggandoog yéen seen naqar mooy sama naqar may dolli leen na dama gis gars yi si dëkk bi di politique képp kuy politique da ngay wax naan Mansour Faye moo daaneel jàkka yi loolu la ñoo wax xool leen ma bu baax ñer xàmmee ma man mambar laa mambar si jàkka jooju ñu doon wax si ñi doon xeex si laa bokk ñi police doon seet di leen wër man si laa bokk danu ma génne woon dëkk bi pour ma sànku ji man ñooñu si laa bokk mais bi Babacar ñëwee moo ma leeral dëgg leeral Mansour Faye jox nu jàkka joo xam ni 500 millions la pare 500 millions la pare. sanc ba demuñu desuñu ginnaaw Babacar a ngi fépp mi ngi lang da barbari gépp Goxu Mbaaj sanc ba Gendar ba pare boolewul dara ak wax Aminta waxal Mansour ni ko ñun poste duñu tax ñu gedd poste duñu tax ñu fay nomination wala ñàkk nomination dañuy ànd ak moom xeex ndax bëgg na waa lang da barbari nomination ñàkk nomination dañuy ànd xeex ndax cër bi Macky Sall jox waa lang da barbari waaye nag dinañ la yóbbantewaat ci moom suñu Babacar bii dañoo bëgg dégg ci moom monsieur le ministre parce que Gendar soxla na ko Goxu Mbaaj soxla na ko sanc ba soxla na ko lang da barbari soxla na ko administrateur nañ ko def muy faj bu mu gàcce yi administrateur nañ ko def bëtu kenn xonqatul administrateur nañ ko def kenn jooyatul Mansour Babacar c'est un Mansour Faye ambulant donc dañu soxla ñu yokkal ko ay ndombol tànkam ndax Gendar au moins nag ñu dégg fa monsieur le ministre mu jóge ci Macky Sall mais mu jaar ci Mansour Faye
tey jii li ñu fi tax a teew mooy les élections locales du 23 janvier 2022 opposition bi xëy na dugg nañu cëppi mais dootuñu leen may dara te bu leen may dara parce que le maire Mansour Faye li mu waxoon ak ñun ci mandat bi def na ko li mu waxoon mooy dëkk bi set wecc dëkk bi leer nañ te ñëpp xam nañ ni dëkk bi set na wecc leer na nañ mu dolliwaat ci jox ñu ay emploi mu delluwaat ci defaral ñu siinu ñaaña Seck mu delluwaat defal ñu tali bu xonq tudde ko tali Macky Sall mu delluwaat defal ñu digue de protection mu delluwaat defal ñu lépp loo xamante ni ay xéewal la jëm ci mbokku nappkat yi nga xamante ni ñun xaalisu napp moo ñu ngénte donc Mansour doon suñu ministre de la pêche suñu ministre de l'économie suñu ministre des transports suñu ministre de la pêche suñu ministre de la santé Mansour mooy suñu gouvernement du Sénégal fii ci Ndar tey jii lu tax ñu war falaat Mansour Faye parce que man Babacar di seen soppe di seen doom di seen xarit daf ma jël dugal ma ci listam ma nar ànd ak moom ak Adja Buri ak Atoumane ak Djibi monsieur madame Badiane Buri Gueye ñu fas yéene ànd ak moom gunge ko ba mairie teewal fa goxu mbaaj teewal fa Langue de Barbarie le 23 janvier mbokk yi le 23 janvier yéen sumay xarit sumay soppe sumay mbokk maa ngi gërëm également sumay mbokk yëpp samay biiru ndey ak suma biiru baay ñëpp ñëw nañu gis naa leen maa ngi wax ni le 23 janvier incha allah fas yéene nañu lu laaj ci élection bi dinañ ko def mais bëgg naa midi ñu taxali ko ak mbuucaa mbuuc yi nga xamante ni demuñu dikkuñu taga témbe jël suñu programme di ko mbubboo di ko politiquer tey jii nag maa ngi wax sama mbokk yi nga xamante ni ñoo ngi ci Langue de Barbarie di politique muy sama tonton Ahmed Fall muy professeur Ablaye Sène muy Cheikh Bamba Dièye ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ñu ñëw ànd ak Mansour Faye parce que nitu Mansour Faye lañu xaritu Mansour Faye lañu pour Ndar jëm ci kanam pour Sénégal jëm ci kanam di woote unité fii ci Langue de Barbarie parce que loolu la Mansour wax loolu la président Macky Sall wax may wax ni tey jii ci àllarba ji 29 décembre 2021 ci conseil des ministres bi président Macky mi ngi waxaat ci pêche bi mi ngi waxaat ci quai de pêche bi mi ngi waxaat nan la ñuy def pour soqali napp gi donc yéen waa Langue de Barbarie président Macky safoon na leen faale na leen Mansour Faye safoon na leen faale na leen le 23 janvier ñu jox ko une majorité absolue ñu teewal leen à la mairie teewal leen ci département bi di gàddu seen soxla di ko yóbbu ba ñu koy faj di ko faj ba problème yi jeex tàkk problème mu tali bi dinañ ko régler bal bi ñu ngi koy dragué donc emploi yi dina ñëw permis de conduire yi dina ñëw financement yi dina ñëw honorable yow ak monsieur le maire Lamine Ndiaye ak DG Alioune Diop bu ngeen demee ngeen waxal monsieur le maire doléance yi parce que gëm nañ ni dina si taxaw parce que gëm nañ ni Langue de Barbarie am na fu ñu ko teg parce que gëm nañ ni suñu soxla mooy yitteem suñu soxla mooy soxlaam te tànk réglé wu ko du nelaw du yandoor donc ñi jógee ci quartier yi ci Ndar yi yëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm waa Langue de Barbarie waa Nord waa Sud waa Sor waa Ngalel waa Sannar waa Pikine waa Ginnaaw Raay gërëm naa leen sant leen jërë ngeen jëf allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim maa ngi woo honorable Aminata Gueye mu ñëw fekk ma si podium bi parce que moom moo war jël parole di seede suñu cofeel ci moom ndax Aminata tey jii bu ñu Mansour fale may seedeel waa Langue de Barbarie ñu joué na ci rôle bu mag a mag Aminata nit ku baax nga nit ku am kóllëre nga te nit ku yaatu nga aussi ku jàppale Mansour la parce que toujours yaa ngay wax dëgg mais nit yaa ngi wax dëgg pour lu jariñ Mansour yaa ngi yor sa puso di ñëw di jubale ñu xuloo
di faj yi nga xamante ni ay problème la ci quartier yi ak ci zone yi donc yàlla na yàlla yàggal sa taxawaay ci wetu Mansour ba nga dégg madame la ministre. salaamaaleykum voilà man Bakar ñu ngi leen di nuyu bu baax yéen ñëpp seen tur ak seen sant may commencé nuyoo bi rek ci Babacar Gaye bi nga xam ne tey moo woote Babacar mi nga xamante ni moo def mobilisation bu exceptionnelle bi Babacar ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu suñu yaay Fatou Ba nga xam ne dafa nekk au conseil des collectivités territoriales di nuyu honorable Fatou Thiam sama xarit sama camarade de promo di Linguère ci langue de Barbarie di nuyu suñu yaay bu baax Adjaratou Ngoné Sarr ñu lay nuyu bu baax di nuyu l'ensemble des responsables de Benno Bokk Yaakaar de la langue de Barbarie di nuyu nag ki nga xamante ne tey fi toogee presque maire toog na fi muy monsieur Lamine Ndiaye adjoint au maire di nuyu délégation bi ñu accompagné yëpp di nuyu les sentinelles de Babacar Gaye gis nañu seen taxawaay di nuyu les familles de Babacar Gaye di nuyu toutes les femmes tous les responsables ku ma fàtte nag ma baal mais nuyu naa ñëpp kaddu yi ma yëkkati nag kaddu Mansour Faye la parce que moom laa fi teewoo te Babacar xam nga ni tey jii le mercredi du conseil des ministres mi ngi ci yoon bi mais xam nga ni bala muy yegg si jataay bi dina ceeb loolu moo tax mu ne ma honorable diriger délégation fekk fa adjoint au maire Lamine Ndiaye ngeen teewal message bi nag dinaa ko lire ndax Babacar wax na ko léegi ay kàddu félicitation la ay kàddu encouragement la Babacar Mansour nee na ñu ngi lay félicité ñu ngi lay encouragé ñu ngi kontaan si liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy liggéey ci biir langue de Barbarie parce que li mu bëgg rek yow wax nga ko Mansour nee na nga travailler ak toutes les sensibilités de la langue de Barbarie nga fédérer tous les responsables de la langue de Barbarie pour que au soir du 23 janvier 2022 clé wu victoire bi ñu teg ko ci loxo ñu mën ko teg ci loxo Babacar Mansour nee na ñu ngi lay renouveler encore une fois sa totale confiance nee na am nga confiance am nga soutien wam dina la accompagner ci langue de Barbarie parce que tous les problèmes yi nga xam ne langue de Barbarie ni ñu koy jànkuwanteel nee na problème mu langue de Barbarie problème am la moom problème mu président de la République raison pour laquelle yéen a ngi wax léegi bël bi commencé nañu travaux yi incha allahu rabbi ci ay bés dina yee ñu ne les femmes transformatrices yi nga xamante ne de produits halieutiques du jóg ci di leen accompagner nee na problème de l'emploi des jeunes gis nañu si le bëccëg teg na ay instruments yu mel ni xëy ndaw yi loolu c'est pour les jeunes c'est pour financer leen si cette activité génératrice de revenus Babacar encore une fois Mansour nee na bu sañoon day toog fii tey parce que lii mu gis nii lii ñu gis nii envoyé nañ ko photo yi envoyé nañ ko vidéo yi ñu ngi lay féliciter di réitérer ay encouragement wam si sa côté xam na ne jàmbaar nga yaa ngi liggéey waaye li ñu lay exhorter encore une fois mooy que na nga liggéey dans l'unité na nga liggéey ci fédérer toutes les sensibilités ak responsable bu mu bëgg doon ngeen ànd jàppante joxante loxo liggéey ngir au soir du 23 janvier